أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV nu ngi leen di nuyu di leen ziyaare fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew nu dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaanu koor mbokk yi ni ñu leen ko waxee woon rek xasida gi ñu tàmbali woon moom la ñu yeggale muy xasida gu gi nga xam ne sunu yaakaar Cheikhul Xadim moo ko taalif bind ko di ci leeral ngeen di nekk ci weeru koor ak ñi war weeru koor li leen yàlla di xaroo di leen ko waajale mu ne bokk na ci ngeen li nekk ci weeru koor ak ñi war weeru koor li leen yàlla di waajale mu ne xabatumullah al karima mel na ni kon foofu la ñuy tàmbalee xabatumullah al karima al akrama bi xayri saxrin qad yaquudul kurama sëriñ bi mu ne yéen ñi war weeru koor jaamu ngeen yàlla mi aji tedd ji ci ngën gi weer te mooy weeru koor mooy ngën gi weer wi nga xam ne suñu borom da cee womat ay teraanga yu bare bari weeru koor ci la alquran wàcc sa ramadan alladi unzila fi alquran weeru koor ci la guddi gi leetul xadar nekk weeru koor ci la ñuy tënk seytaane weeru koor ci la siina jibri daan wàcc di nafaral yonente bi alquran umra ci biir weeru koor ku ko def mel nga ni ko ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam aji màkk kon li daje ci weeru koor doo ko fekk ci wenn weer moo tax sëriñ bi wax ne jaamu ngeen yàlla ci ngën gi weer wi nga xamante ne daf ci womat ay teraanga te dana leen ca womatal ay teraanga yéen ñi nga xam ne yéenay woor weeru koor di ci jaamu seen borom ila siwaakum tantaxi niraanu yowmal qiyaamati kaza xusraanu sëriñ bi nee na yéen ñiy woor weeru koor suñ borom teggil na leen mbugalam jëme ko ci ñeneen yéen day muccal ngeen seen bopp ci sawara yowmal xiyam day pertaange ak sawara suñ borom dàqal na leen ko yéen ñi woor weeru koor mbokk yi kon nañu bàyyi lool xel bu baax a baax xam ne kon kii woor weeru koor te di ko def ni ko borom bi santaane subhanahu wa taala ni mu ko santaane na la wóor ne muccal nga sa bopp ci sawara waaye itam ëllëg muccal nga sa bopp it ci pertaange ëllëg yonent bi waxoon na ne koor day baaraas la buy dox diggante nit ki ak safara ku bëgg mucc sawara del woor li nga xam ne moo di weeru koor sëriñ bi del wax ne ci xasida gi malaktumun nufuusa fi nahaari yanhu li xayrikum dawunti xaari mu ne moom ngeen seen bakkan ci bëccëg ya tere ko lépp loo xamante ne nii maanaam luy indi ak gëdd la wala indi ak yeddeel maanaam moom ngeen seen bakkan daal bàyyi ngeen seen bànneex bakkan ba nga xam ne daal luy gëdde ak luy yedde du leen jublu ba tax na loolu nag lan la ci yàlla di defal mu ne abwaabul jannati naximin futixat li shaa'imina wal jamihun fataxat mboolem bunti àjjana yëpp yàlla ubbi na ko mu ne yàmbalang ñeel ñiy woor weeru koor abwaabul jannati naximin futixat li shaa'imina wal jamihun fataxat buntu yëpp yàlla ubbi na ko jagleel ko ñi nga xam dañuy woor weeru koor bokk yi sëriñ bi wax ne lakum la dal futuuri wa liqaayi yaa xawma furqataani bittiqaayi nee na ngeen xam ne yéen ñi woor am ngeen ñaari mbégte loolu sax am na hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne li saa'imiina furqataani ki woor am na ñaari mbégte sëriñ bi moom la way fii wax ne lakum la dal futuuri wa liqaayi yaa xawma furqataani bittiqaayi nee na yéen ñi woor weeru koor am ngeen ñaari mbégte mu njëkk mi mooy saa bu waxtu dog jotee ku ne xam na ne da nga bég lool waaye ëllëg boo dajeeg sa borom tabaaraka wa taala da nga bég lool te teraanga yi nga xam ne suñu borom ma ngi la koy xaroo di la ko waajale yow mi daan woor weeru koor te di ko defee na ko borom bi diglee sëriñ bi wax ne sa ta'lamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran lan tarim wala la tarim sëriñ bi wax ne xam leen ne seen borom mooy buur bu màgg aji tedd la moom yàlla te suñ borom am na yool boo xam ne du jeex la tarim yàlla day am na yool boo xam ne du jeex mukk te mu ngi koy waajale jaamam yi nga xam ne dañuy jëfe ay ndigalam rawatina ñiy woor weeru koor te di ko defee ni ko borom bi santaane mu ne nag kon sakartumullahu ala sahri siyam sa tadxuluuna jannatan duniyam sant leen yàlla ci weeru koor wi xel seet na ngeen tabbi aljana te du ngeen am dara lu leen di yedd wala lu leen di téye bokk yi kon xasida googu buñ ko jàngatee seetantal ko
danañ ci mën a dégg ay maxnaa yu baree bari ak njariñ yu baree bari ba tax ñu gën a góorgóorlu fonk weeru koor. Cheikhul Khadim Serigne Touba ku fonkoon weeru koor la da ko daan gatanu ci xasaayit yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi waaye itam di ko terale yaazal bu saaraati waaye di ko gungee li nga xam ne moo di ko terale yaa mukriman waaye di ko gungee yaazal bu saaraati kon ñetti xasida yooyu sëriñ bi xasida yu weeru koor la mu yaa xayra dayfin yaa mukriman day fi di ko gungee yaazal bu saaraati bu sarala na xat ataanal juud wal karamu xasida googu itam xasida gu weeru koor la si mi bind na Cheikhul Khadim bind na ay diwaan yu baree bari yoo xam ne ay diwaani Ramadan la sëñ Tuubaa nee na chehru Ramadan sirri wa rabihi awali nee na sama sekkere mooy weeru koor weeru gàmmu may borom sëñ Tuubaa nee na yàlla dig na ma yool bu bari boo xamante ni nii bari na lool te du jeex te mu ma ko dig ci weeru koor te ci weeru koor sax la ma ko joxe ba ma ko diggee ci weeru koor la ma ko joxe ajul kabirun maxtaraw nafadu maa ngi koy wax ca wakaana xaqan alayna nasrul muminin wax ne suñu borom dig na ko ab yool bu baree bari ci weeru koor te yàlla fay na ko jox na ko nee na itam digale nag sunu borom ci weeru koor kon weeru koor a ngi noonu Serigne Touba fonkoon ko lool daana gasul ay teen di ko waajale weeru koor waaye itam daana rabbul ay néeg di ko waajale weeru koor daana wut ay jàllaabe ay sajaada di defaralu ay rombu jaan basang rombu jaan ngir waajale ko weeru koor daan wut ay kafteer ak i baraada ngir waajale ko weeru koor gan gu mu fonkoon la moom Cheikhul Khadim moo tax boo demee ci yaasal bu saaraati bu weeru koor di tàggoo Serigne Touba day am ak xarkanam bu soppeeku comme ni nga xam ne bu weeru koor daan waaji ñu sëriñ bi day bég lool bu weeru koor di tàggatoo it dañuy gis ne day soppeeku lool xam ne mi ngi am na cofeel ci weeru koor te ma ngay tàggatoo kon nañu fonk weeru koor te bàyyi ci xel te góorgóorlu ci